lëndëm maam jaara musu borom xam benn direction la incha allah rabbi samedi Dakar Arena bul jéem a xalaat opposition bi yëpp yéen ñu ko teg yéen a teel a dugal sa waay ci combat bi Pape Sarr xam ngeen ko tamit ànd ak Ama Baldé Pikine xam ngeen Pape Sarr bi ku gars yi laajee diggante Ama Baldé ak diggante Siteu ak Modou Lo seen combat bi ndeysaan xam nga lan la ñu wax xam nga lan la conseillé waa kër Siteu yi nee leen xam nga lan la leen conseillé gars yi daa mu ne leen bu leen teel a dugal Modou Lo ci combat bi ndax nee leen ñoom waa kër Ama Baldé erreur boobu leen def dañoo teel a dugal Modou ci combat bi yéen opposition bi da ngeen ne teel a dugal sa waay combat bi waxoon nañ leen ko moom mooy nekk jàpp njaabaram liggéey bàyyi leen ko bu liggéey mais ngeen ne ci plateau yeeg ku nekk di wax yooyu kër ko léegi nag léegi war na Dakar Arena loolu gën a dee waxuma dara moom 100 francs moom amoon na valeur a fi toon yi 1000 francs gën a dina amat valeur ci réew mi lami mais barkeel macha allah lu mu tudd mu toj barkeel maam jaara busu réew mi à part de suba péréri 1000 francs mooy mu jàmm da ngeen a teel a dugal sa waay ci combat bi te waxoon naa leen ko